gaay jog nañu départ ba dal na gaay jog nañu para gaay senna amin ci ligne bi senna amin ci ligne bi la ñew na nak law genn na nak legi law genn na ba sen wéj ñi ngi jëm ci wirad ñu do dalin keur mu ñew ci kawam neysan ñu door dalin gor mu ñu deuxième position law genn ba légui nak law mo genn dalin gor dal na ci kawam waye gaay jé ñu té ñi ngi ginaaw rek digënté law dalin gor neysan neysan law dalin gor genn nak légui dalin gor japp nako dalin gor genn nak dalin gor genn dalin gor genn légui dalin gor mo ne ci kanam law ñu na deuxième position dawal ñu accident mu ñu ci quatrième position magge job ñu na quatrième position waye ki nga xamni mo genn ba légui moy dalin gor genn na ku bëgg ni gor ku bañ ni gor dalin gor bu baye ba golle baaw waye law dalin gor law dalin gor law dalin gor law magge jo anang mom aminu uma kuzuburay law dem na law dem na law genn na ba set wej law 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 yokku na distance bi attention day fama der attention kasu may de ata aminu ma quatrième position law ndey fa ma der aminu uma le aminu ma genn aminu genn aminu ma genn aminu ma genn aminu uma omar bawo aminu ma adama bawo adama bawo daw dawal nañu aminu uma dawal nañu aminu uma medina ndey fa ma der aminu uma aminu uma aminu uma ndey fa ma der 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 aminu uma aminu uma aminu uma aminu uma gagne oh aminu uma raw na len yam ngone badu ma len borom dikke segi jayina masire ande jay lat fatim ande jay omar bawo raw na